ñu ngi woon si point bu am solo. muy VIH bi. muy VIH bi. nañ continuer ci VIH bi Moussa. mën na am mën na am VIH. di dund ak moom xola ba xëy dee te du sida moo koy rey. am na si ñoo xam ni dund nañu ba xëy dee yow mi yaakaar ni sax yaa leen gën a gudd fan dafa am benn femme. femme bi dafa nekkoon ci këram di sëy correctement mi ngi liggéey nag jëkkëram bi ñu demee ba ay jamono jabar ji am ay jafe-jafe ci liggéeyu kaayam wala boog mu arrêté mais daal en tout cas dafa préféré toog ci kër gi jëkkëram dem bitim réew ndax boobu y'avait que ce moyen là pour ñu survivre pour ñu dund. ndax y a beaucoup de affaires yoo xam ne day dal suñu kaw ci société bi fii mooy lan damaa war a teral samay lii. damaa war a am teraanga dama war a léegi dama war a boobu noonu moo waroon tax ba jëkkër ji jël avion dem bitim réew bi mu fa demee ay at ñibbisi bi mu ñibbisee ndekete dafa indaale jàngoro sida sëy na ak jabar ji jàngoro sida bi mi ngi ci moom mi ngi dund tranquillement kenn mënut a repérer lool ci moom il était pas amul du sidéen mais il était séropositif. parce que mi ngi doon jël ay antirétroviraux mooy yi ñuy jël. pour mën a. calmer wu te loolu dafa am lu muy laaj. mooy dafa am waxtu wi nga xam ne moom ngay koy jël waxtu woowu heure bu jotee da nga koy jël. heure bu jotee da ngay lekk jël ko. moo tax ndeysaan yenn saa nga gis ku yor benn genre bokalam bu weex tàll ci biir saagam. làqatu rek naan benn yooyu ça arrive. su fekkee dem nga ci yenn milieu yi da nga gis ni am na koo xam ne am na waxtu bu jotee day ubbi benn bocal comme pot bu weex. waaw ubbi rek ndeysaan benn comprimé bi mi ngi toll nii soo koy naan sax sa gorge bi du ci xaj mais da nga koy naan chaque jour imaginez maintenant kooku ñëw na ba wàll jabar ji ëmb na jabar ji def na lépp li war ba wasin mais gis nga joojo si nga xamee ne doomu aadama moo lëndëm waa ji wàll na ko jabar ji te waxul jabar ji dara ba copain wu waa ji ci boppam xaritu waa ji waxtaan na ci ak ay frère am waxtaan na ci ak frère am grand frère am ak petit frère am man nattu daf ma dal bitim réew lu xew mu ni dama am jàngoro ban jàngoro bu bon bi tey wàllee am na dëkk yoo xam ne duñu ko tudd duñu wax tur bi dañ koy sax ragal a wax tur bi kenn du ko wax. Sénégal jàngoro joo xam ne sax daawul mais pourquoi doo ko communiquer sa jabar mais dañuy bañ ñu may daw su ma ko waxee dañ may daw te loolu rek mën na ma rey parce que stigmatisation ci société bi rek mën na laa rey voilà maintenant jabar ji moom ndekete moom tamit am na feebar bi te xamu ci dara mu koy wéyaale mais lu garaaw gis nga bi mu demee ci docteur bi ko njëkk a xool parce que xaritu waa ji moo ñëw ni ko waxtaan ak moom sans xam nga yooyu da nga leen di préparer psychologiquement wax ko affaire bi ko waxee femme bi dafa tudd yàlla mu ni sama jëkkër man dama sacrifié wu pour moom lii la ma fayee dem bitim réew yanu fa musiba ñëw indil ma ko bi mu demee ci docteur bi ko njëkk a consulté xam nga docteur bi lu mu ko wax ndeysaan mu ne ko yow soxna si mu ne ko lii du jàngoro bàyyi leen li ngeen di tiit wala ngeen di jaaxle say morom yëpp ñi ngi fiy ñëw mu ne ko dajeewoo ak ay nit mu ne ko waaw mu ne ko ñoom ñëpp dañoo am feebar te ñii ñi ngi am yaram ñii mun leen ñoom ñëpp dañoo am feebar mais dañu ñëw di faju si fii xam nga ñoom dañuy am sutura ñu jël ko recevoir ko waxtaan ak moom bindal ko lépp wutal ko carnet ni ko gis nga carnet bi da ngay ñëw di ñàqu si léegi soo demee ba ñu neutraliser feebar ci sa yaram moom sa jëkkër xëy na loolu da ko yéex a def mais waroon na mën a nekk ba nga xam ne mën na sëy ak yow sax yow doo am sida sa doom doo am sida du am VIH quoi parce que fii Sénégal moom soo waxee dañ naan la sida mais alors que yenn saa du egg sida maintenant femme bi xam nga lu ko waa ji wax mu ni ko xanaa yow doo amoo pas-pas da ngay gëm yàlla lii rayul kenn bu njëkk ba la daan rayee ndax boobu amaguñu ay garab mais léegi amuñu garab bu koy faj complètement mais am na quand même garab yoo xam ni dafay ralentir processus maladie bi feebar bi nu muy avancé di waaxu bi yoon da koy néewal doole ba feebar bi day raam yenn saa sax mu raam ba sori ñu delloowaat ko ci ginnaaw mu reculer waat yow tamit ngay dund comme ñëpp àdduna kenn saxu fi te man mii di wax ak yow nii man sama dund sax mi ngi ci loxo yàlla yow mii mën nga maa gën a gudd fan fuuf femme bi xam nga li tax mu gën a góorgóorlu dañ cee teg une semaine docteur boobu noonu doon jugee bërëbam di ñibbi këram accidenté génn àdduna mooy li ko docteur bi doon wax nee na moom loolu moo ko sant loo yàlla mu ni xoolal docteur bi ma doon na faj di ma encouragé man ma yaakaaroon ni moo ma nar a faj sauver ma la vie moom waroon aar ci dee quoi ndekete docteur bi li mu ko doon wax naan ko man mi mën naa laa njëkk a génn àdduna docteur moo ko njëkk a génn àdduna ci accident pour vous dire que ni la maladie
n'est pas une maladie trop boo xam ne daal war na tax ngay daw doomu aadama wala war na tax nga war ko dëkkal fu mu dëkkul. am na ñoo xam ne du ñu ay góor jigéen du ñu ay dara dal na leen te xamuñu lu mu leen dalee femme boobu victime la ci. yaa ngi dégg mais nag quand même nañu jàpp ni c'est démoniaque. xam nga yëfu seytaane mooy yor musiba di wër kooko yàpp kooko wàll ndax ñoom seen réseau bu ñu structuré la woon te loolu kese moo doon seen i yitte. yéeme na xam naa ne bu ñu naree wax ci borom ñaari tur yi. mën naa ñëw ci slogan Pape Cheikh Diallo parce que tëb nañ ko muy nomade blue. waaw xanaa nga résumé ko rek Moussa parce que am nañ yeneen slogan bi rek laa leen di wax. su ma leen waxee slogan bi dina leen yee ci lenn. dafa ni c'est une histoire dégg nga slogan bi ñii dañu naan la voix du cœur. ñi naan yoonu dëgg. ñee naan lii ñu ni c'est une histoire. c'est mon histoire. Ça veut dire quoi c'est personnel yoonu kenn nekk ci Pape Cheikh Diallo loolu la doon prôné mooy ku ci nekk ci ñun am na droit am sa orientation ci wàllum li nga bëgg a doon tamit am nga ci liberté waaye tamit tu vas au-delà des frontières culturelles. li nga xam ne dañ koy tere sa dëkk ci wàllum diine ak ci wàllum aada yow mi nga xam ne nomade nga yow mën ngaa jéggi foofu noonu dem fañ ko nangoo. yéeme na. ñu laal leneen ci biir. doo ma laaj pourquoi ñu choisir li nag te choisir ñu daal. waaw loolu xam naa dinañ ci waxtaanaat. est-ce que du ma si wax léegi nii. après dinañ ci waxtaanaat parce que am nañu point yu bëri yoo xam ne. waaw mais sujet bi du loolu. sujet bi weesu na li may wax nii. waaw Moussa loolu après dinañ ci. pourquoi ñu jël lu nekk xam nga liñ naan la nit ku la jox bët danaan la fu la neex ngay xool mooy le financement venant des Européens de l'extérieur war a influencer ñun suñu aada ak suñu cosaan ak suñu diine même. d'accord foofu laay daane ñu wax ci wàllum transport ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum dem geeg dikk gi banque nañ seen yoxo ñetti fan mu toll ci 14 syndicats gis nañu góor a xumma moom génn na pour wax ne ñoom bokkuñu ci grève boobu nga xam ne yenn transporteurs dañ koy grève moom kàddoom li mu wax mooy ñoom ñiy grève dañ ne même bu fekkee état satisfaire na seen revendication yépp seen motif bokk na ci muy maanaam seen syndicat bi ñu taxawal niki fukki fan ak juróom-benn ci weeru février atum 2026 ñu ne état reconnaître ko bokk na ci itam li nga xam ne moom mooy corruption bi nga xam ne day am ci yoon yi maanaam koppar gi ñu leen di laaj ci tëli yi loolu lépp daal mu bokk ay poñ daal yoo xam ne teg nañ ko ci table bi ne moom moo tax ñu banque seeni loxo ñu gis ne jëwriñ gi yëngu tamit bi yor wàllum dem geeg dikk gi yaa ngi ko ba jémmee daal di ci def liggéey bu am solo ndax foofale ca Dakar train beeg terre bi daanaka lépp daal gën nañ koo renforcer ngir yombal dem geeg dikk gi ci askan wi Aboubacry Anne. waaw Moussa Fall Damel xam nga Moussa Fall Damel waaw xam nga tout le temps rek comme nga dem ñoom itam yenn saa ñoo ñu itam appuyé ci buñ juumee ñu mën ñoo rectifier ci kii yi. foofu baax na mooy tout le temps dama leen di itam kii jooja Moussa mosoo dégg ñu ne chauffeur yi grève nañ parce que accident yi dañoo bëri. déedéet. mosoo dégg chauffeur xëy na kat tey jii wàññi nañ paas parce que essence wàññeeku na. déedéet wala gasoil. déedéet. mosoo dégg ñu ne kat chauffeur. maanaam màggal Touba ñëw na wala gàmm wala tabaski. dañuy itam nag jàpp ci mbir yi wàññi paas yi. mu doon seen àddiya. da ngay gis ni ñoom kon seen secteur boobu. égoïsme laa ko mën a woowee. li leen arrangé képp moo di ñoom daal seen mbir nay jëm kaw. waaye ñoom duñu prendre en compte client bi duñu prendre en compte état duñu itam maanaam xool tey di intérêt commun. wax nga léegi maanaam ci yenn ci ay accord ci état lépp lu mu mën mu ngi koy def ndax li tax ma waxee côté boobu moo di jooje. fa ñu lay passé essence wàññeeku na mais ñoom maanaam. wàññiwul paas bi. chauffeur du négocier ak client Moussa. tey jii boo waroon dem Fuuta. essence yokk 17h 18h boo waroon fay 7000 amaana sax 9000 ngay fay amul ci négociation yow client bi boo yóbbu bagage da ngay fay bagage fay sa paas. te pourtant loolu tey jii clients yi war nañu xëy boycotté ko bu dee cas de corruption tey jii chauffeur mooy ñëw di dawal di yor assurance moom sax mooy jéem a proposé maanaam bu dee wax dëgg rek ñoom sax maanaam ñoom ñooy maanaam cautionné la nga xamante ni moom moo di li xew ci tali bi. pour samp non grand jàpp ci rek ngir yàlla xoolal kaa ma jéem laa jox nangam ñoom ñu ngi koy dénoncé de mais tey jii samp bi ci ñoom la njëkkee
Moussa man damay oto di daw dépense war a jógee Thiès jëm